أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo ñëwaat di leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi alxalifatul aam al cheikh Seydil Muntaxa ibnu cheikh Mouhamad al Bachir yal na suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu sóob ci liggéeyal ko maam ju tedd ja mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaar bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kennal Ahmadou di wax ni seen mbokk Mor Sall moo dikkaate yéen ba tey ci yóbbal bis bi ñu nekkan ci Masaalikul Jinaan fan yi ñu toll woon ci buntu bi nga xam ci la Sëriñ Tuubaa jàngal alxuraan waaye di ñu jàngal tamit njariñ yi nga xam ne am na ko tey nag ñu war a dal ci buntu bi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa di wax xalaat al fikratu xalaat façon fi fikra maanaam la science njariñ bi mu am tax mu wax la ba tey ni xalaat dafa am njariñ lool ci jaam bi ba tax Sëriñ Tuubaa indi ci benn buntu boo xam ni lépp da ko jëmale ci xalaat jaam bi nan la war a xalaate nan la war a xalaate ci mbiru àddunaam nan la war a xalaate jëmee ci boroomam ak di la jàngal xalaat li mënal jaam bi yooyu yëpp incha allah dinañ ci dikk ci mbirum xalaat loolu yëpp lu Sëriñ Tuubaa indi la fii ci Masaalikul Jinaan di ñu wax li nga xam ne moom lañ war a xalaat ci bàkkaar yi ñu def ñu ci war di ci xalaat suñu borom sutura gi ñu suturaal loolu war a cee xalaat ba tax ñu bàyyi def bàkkaar ak yeneen yoo xam yëpp mi ngi ci biir kon day tàmbali rek ci buntu bi fi mu wax naan ama tafakkuru fa aydan qad ada min anfasil ashya haythu usbita nee na li ñuy wax xalaat kat mbir la boo xam daal moo dikk na nekk li nga xam moo gën a rafet ci mbir yi maanaam moo gën a gànjarlu nag mooy rafet maanaam xalaat nee na dafa rafet boo ko doon tënk da nga naan xalaat day mbir moo xam dafa rafet lool ci mbir yi ci bakkan ndax da ngay xam nit ki lu mu mënti def te jiitalu ci xalaat la muy def dina am lu ci la ca gàkk loo xam mën naa bañ a gàkk bu xalaatal moo tax mu ne xalaat dafa ñëw taxaw place boo xam daal dafa taxawaay boo xam dafa nekk mbir mi gën a gànjar ci biir maanaam mbir yi gën a rafet ci mbir yi kon xalaat mënoo koo génn ci rafet loolu Sëriñ Tuubaa wax ndax wax na wax xaala fil ixyaai xustabini inna nihayata simaari diin fi hadihi dunia xusulul maarifa wal unsu bil ilahi zikran faarifa nee na imaam Ghazali wax na ci téere mu ñu wax al ixyaa bi mu ni li bokk na ci daal ci li gën a ci li gën a jeexal meññantalu diine maanaam meññantalu diine ci àdduna bi daal mooy ngay xalaat nee na àdduna bi daal meññantal bi nga xam ne diine am na ko pour nga mën caa jot dëgg mooy nit ki faw mu am ak xalaat waaye nag faw mu am lu ñuy wax wal uns bil ilahi zikran faarifa mooy tamit ngay wétali ko yàlla waaye nag biñ ko nee xalaat wétali ko yàlla luñ koy mën a am moom lay nee dañ koy amee ci ginnaaw di ko tudd wal unsu min ba'di dawaami zikri nee na wétali ko yàlla kat jaam bi mi ngi ko mën a amee ci ginnaaw bi nga xam ne dafa saxoo di tudd yàlla waaye nag bu fekkee xam yàlla dëgg nan na ko nit ki di mën a xamee nee ci xalaat la koy xamee ama taaruf fa ba'dal fikri nee na xalaat nag nit ki mi ngi koy ci lay amee xam yàlla kon ci tënk nee nit ki lim war a mën a gën a góorgóorloo sax ca mooy di sax di tudd yàlla sax di xalaat mu ni meññantal yi nga xam moom la diine am benn bi mooy am ngay xalaat pour nga mën a xam yàlla ndax xalaat ci nga mën a xame yàlla waaye bu fekkee wét du ko yàlla nag moom ci ginnaaw bi nga koy tudd nga koy mën a amee wal unsu min ba'di dawaami zikri ama taarufu moom fa ba'dal fikri mu wax ba tey nii wa axbaru bi fawqi fikri saatin ibadata sanat lazim taa nee na wax nañ ni kat xalaat benn waxtu mën naa gën a màgg jaamu yàlla at xalaat benn waxtu nga toog benn waxtu xalaat ci loo xam ne mën nga ci defar sa dund gépp moo gën nga toog di jaamu yàlla at moo xam ne amul xalaat kon xalaat benn waxtu rek dina gën jaamu yàlla at bu fekkee jaamu nga xamoo ci dara kon loolu daal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax tubaab def ni avant de faire quelque chose il faut réfléchir wala ngaa def dara faw war nga caa xalaat jàngat ko bu baax ba xam lii ngay def fu mu la mën a jëmee lu mu la war a mën a defal li ngay def it
foo ci mën a jaar ba jaarin ba gaaw loolu lépp mi ngi tënku ci xalaat waaye bu fekkee nag moom xam yàlla dëgg-dëgg moom ci xalaat nga ko mën a amee ci xalaat waaye bu fekkee da ngaa bëgg a jige yàlla di ko wétali ko moom loolu yaa ngi ko mën a amee nag ci di ko tudd mooy di wax subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar waaye bu fekkee xam gi moom da ngay toog di xalaat rek bu ñu demee ba ci kanam dinañu wax nan lañu war a xalaate bu ñuy xalaat suñu borom wax nañu moom fi ñu war a xalaate ci moom li ñu war a xalaat ci moom nee nañu sax ci biir ni bu ñuy jërul ñuy dem di xalaat naan yàlla ana moom fu mu nekk ak yooyu nee na mën na ni xalaat ci mbindeefam yi yooyu rek yëpp den ci àgg incha allah kon ñu ngi yemale foofu yóbbal bi di wàccee fa suñu kàddu bu suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.